sa njaboot say doom say taalibe say soppe ñoo ñëw tey ci bis bii nga xam ni bis bu sell la bis bu màgg la parce que day waajal lu màgg lu sell lu ñépp amee yaakaar ñun ñoo ñëw tey ci yow suñu wayjur suñu kilifa di rot ci yow rot si rot bu wóor rot bu dëggu rot boo xam ni gëm yàlla bu wóor la ak doyloo mais surtout yaakaar la te am yi cofeel ak yéene ci yow Mbàkke suñu ñëw fii tey dañ ci kontaan lool parce que bis bi nga dëgmal la dañ ñëw pour màggal si ak yow parce que nag lii nga xam ni moo waral lii ñu dëgmal suñu wayjur seen bos suñu sëriñ te di ñu jëriñ àdduna ak alaaxira moo ko liggéeyal suñu borom ba askan wi àdduna beeg diine ji yëpp di ko màggal ñun ñii di doon say taalibeeg say doom ñëw fii ci sa wet ci sa ndigal ci sa keppaar ak sa mbaax pour ànd ak yow ci màggal loolu yal na yàlla mottali yal na yàlla yeggali yal na yàlla fay suñu waajur woowu liggéeyam ba ñun ñëpp ñu xej ci parce que loolu nag moom moo jar a ñaan parce que sëñ Touba liggéeyal na askan weeg diine jéeg l'islam bi ak réew mi loo xam ni kenn mënu ko fay ku dul yàlla mais li ko yàlla di faye ñun ñëpp xej nañ ci njekk ci lu baax ak lu ñu jëriñ ñu di la gërëm nag Mbàkke di la sant parce que nag bi ñu màggal see ba pare dañu bëgg a màggal suñu wayjur bi nga doon suñu sëriñ di ko sant ngir li nga xam ni ak ni nga xam ni noonu la taxawoo réew mi ak askan wi li nit ñi xam ak li nit ñi xamul su yàlla defee jàmm ci dëkk bi su tawféex dalee ci réew mi su fekkee ñun ñëpp ñu ngi ci lu ñu neex ak lu ñu yaakaar ak lu ñu bëgg Mbàkke sa loxo ngi ci sa wax a ngi ci te kenn mënu ko xam te kenn mënu ko yëg yàlla na la yàlla fay en tout cas ñun ñii sa doom ak say taalibe dañ lay sant bu baax di la gërëm ci loo xam ak loo bëgg a wax ak loo waxul réew mi su fi jàmm amee tey su yàlla weesoo moom la dana ko dox dana ko wax ci lu kenn xamul yàlla na la yàlla fay ñun ñii sa taalibe nag ñu di la gërëm parce que da nga ñu mës a def doom def ñu taalibe def ñu ay ñoo xam ni da nga leen a yërëm ba taxawuñu fu ne ak ci nu ne ak ci nu ne yàlla na la ko yàlla fay fii ñu toll tey di wax si sag mbaax si sag loo bëggul kenn wax mi ngi ci ba ñu ñëw fii tey yàlla na la ko yàlla fay Mbàkke mais surtout yéen a jéeg yaakaar jooju nga am na la ko yàlla fay te yàlla boo ko rëccu en tout cas xamal ni say doom daal ki taalibe ñoo ñëw di màggal seen waajur ak seen kilifa di sàkku nag ñaan gannaaw bañ la ñaanalee ba pare parce que nag sa waajur ak sa kilifa soo xam ne ñëpp soxla nañ ko ku jóg ñëw talal loxo ku ñëw wax ngay déglu yàlla na yàlla may la gën a am dég-dég ak taxawaay ak mat ak wér ak tal ba képp ku fi ñëw rek sa yaakaar man faju yàlla na la ko yàlla defal Mbàkke di sàkku ñaan nag parce que la nga ñu fa nga ñu féete woon ak la nga ñu taxawoo ak la nga ñu defal tax na ba am ñu ngi dëgmal loo xam ne dañu bëgg a liggéeyal réew mi dañu bëgg a liggéeyal ngir réew mi liggéey ak waa réew mi liggéey googu nag su yàlla weesoo yéen lañ ci yaakaar ñu di sàkku ñaan ci yow Mbàkke nga ñaanal ñu yab ñu parce que ni nga ñuy ñaanalee ak li ñuy yable ni ñuy yabe njëriñu askan wi dong la te loolu ñu tax jóg en tout cas yéen ak yaakaar daal lañ fi ñëwee tey Mbàkke yàlla na yàlla mottali si sag ñaan yàlla na la yàlla fay loolu laa amoon li may wax parce que timis a ngi bëgg a jot jërëjëf Mbàkke yàlla na la fi yàlla bàyyi te nga fekkee lépp Mbàkke parce que nag li ñu amal solo mooy liggéeyal la liggéeyal yoon wi liggéeyal diina ji liggéeyal réew mi merci beaucoup. jërëjëf Sall. dégg nañ kàddu yi bu baax a baax. mu ne alhamdulilahi rabbil alamin dégg na kàddu yi bu baax a baax. fa tabarakallahu ndokk bi nga xamee ne yàlla rek lañ def seere ci suñu yéene ci yéen. mu ne fa tabarakal ndokk bi ñu defee seere yàlla ci yéen. bi ngeen xamee ne. ndokk bi ngeen xamee ne. ndokk bi ngeen xamee ne.
fekk ngeen nu am yéene ci yéen. fekk ngeen moom yàlla def. mu ne fekk ngeen mu am yéene ju rëy ci yéen bi yàlla def. loolu itam xam fi ngeen nekk rek. mu ne loolu it xam fi ngeen nekk rek. ci lu baax rek ngeen nekk. mu ne xam na yéen ci lu baax rek ngeen nekk. loolu yëg nañ ko ba mu leen xamee rek la ko yëg. mu ne loolu ba mu ko xamee rek ba mu leen xamee rek la ko yëgoon. boobu leen amoon yéene ci yéen. mu ne boobu la amoon yéene ci yéen. di am yaakaar ci yéen. mu ne di am yaakaar it ci yéen. di leen ñaanal itam. suñ borom mii dafa ko dindi. mu gàttandu leen ak tawféex. mu ne mi ngi leen koy ñaanal baax a baax. mu ne di ci am yaakaar itam. mu ne xolam sedd na guy ci yéen. mu ne ndax seen jikko ji leen yàlla may. mu ne seen taxawaay bu leen yàlla defal. mu ne mi ngi leen ciy sant yàlla bu baax a baax. mu ne ndax jikko jooju ak taxawaay bi ku ko am. mu ne ñëpp a ko bokk. mu ne kon mu ngi leen ciy sant yàlla bu baax. di leen sant di leen gërëm bu baax. ci taxawaay boobu. mu ne du ci am yaakaar it. mu ne di ñaan rek suñ borom mii dafa ko dindi. mu ne gàttandu leen ak tawféex. mu ne lépp yomb yéwén te barkeel. mu ne te yëngutu yëpp suñ borom defal leen ci ndam. mu ne loolu képp la ni ñaan. mu ne loolu mooy yéeneen ci yéen. mu ne loolu mooy li fi nekk. mu ne ndax xam ne loolu lu ngeen yayoo la. mu ne noonu rek la demee. mu ne jërëjëf Sall ñu ngi sant bu baax. mu ne xolam sedd na guy. mu ne yaakaar mi dolliku na. mu ne xele mit gën naa dal. mu ne ndax réew mépp jàmm lañ bëgg. lu baax rek lañ bëgg. ay jullit lañ. ay taalibe lañ. mu ne kon kilifa gu nekk seen biir. mu ne te yéene leen bëggal leen jàmm. mu ne taxawaayam lépp di lu rafet. ci bëgg lu baax rek. bëggal nit ñi jàmm. mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin ñëpp a ko bokk. mu ne ñëpp a ko bokk. kon jërëjëf Sall. mu ne ñu ngi sant ko gërëm. fa tabarakallahu. mu ne di sant ko gërëm bu baax a baax. mu ne xolam sedd na guy. jërëjëf kon na ñëpp tàll seen loxo bisimilah. soxam war di nii. sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax. mi ngi lay nuyu. waaw mi ngi lay nuyu bu baax a baax. jërëjëf. baax na bisimilah. baax na nañ ko may mu toog noonu baax na waaw baax na baax na baax na baax na jërëjëf baax na waaw mu ne mi ngi lay sant bu baax a baax mu ne xam nga sa yitte bu baax xam na ko baax mu ne bañ la xamee ba léegi rek mu ne taxawaay bu rafet rek lañ la xamee waaw jërëjëf kon nañ bismillah mbooloo mi la ñëpp talal waaw foo leen ginnaaw gis ngeen sëñ bi loolu la wax baax na waaw jërëjëf Mbacke